Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxis tout le monde danaa ramasser nag ay réponses après mes collaborateurs complétés d'abord damay commencer ci infrastructure bi mooy maanaam arène nationale bi suñuy bureau fii la nekk waaye nekku ñu ñoo gérer arène nationale bi gérer wuñu ko buntu yi yàqu jël nañ note dinañ ko jox ministère ndaxte arène ministère moo ko gérer am na ñu waxoon fii keroog ci ay promoteur ne ñoom pare nañ pour defar ko waaye loolu sax wax dëgg yàlla du cëri promoteur mënu ñëw di defar ay buntu fii ak yooyu parce que fii institut public la état moo ko moom mun nga fay defar dara sax ñu toog leneen am fii ñu ne promoteur bi ba ñuy defar buntu yi ñoo daggoon fil bi alimenté fii ak fee muy indi benn coow ak benn coono bu ñu yëg ministère yëg na ne am na ay yàqu-yàqu ne ci arène nationale bi daa leen ko waxaat également ci loo xam ne dem na ci ñun bu ñuy déroulé suñu programme loolu y a pas de problème leneen la mooy écran bi ministère xam na également que ne écran bi dafa yàqu te nag lu mën a defar la sono bi aussi dafa yàqu léeg-léeg ñu génnee sono dépannage sono bu ndaw boo xam ne léeg-léeg du mën a couvrir arène bi selon les événements loolu également ñoom xam nañ ne lii yàqu mais ba tey ñoom ñoo ko war a defar maintenant ba suñ amee ndigal wala ministère ne bon ñun dañoo bëggoon ñi ko mën a defar ko amul problème mais buñ ci sooboo nii rek mun nañ ci gaañu ëllëg am ci aw wéy woo xam ne du neex moo tax loolu yëpp danañ ko signaler ministère pour que bu ci mënee taxaw mu wax ñu bu fekkee daf ñu ne suñu joxee mandat dañ bugg seet techniciens yu ko mën a defar aussi amul problème danañ ko wax promoteurs yi seen ji def ci lam seen ji def ci lam ca mën promoteur def ci lam ca mën ñu defar ko loolee ci lañ taxaw Iba Mar Diop am na ñun fa la ñuy tëggee ñaareel buñ génnee fa lañ jëm date yi ñuy joxe aussi datu arène nationale ak Iba Mar Diop yeneen arène nag ñun duñ joxe date yi waaye ñu xam ne Iba Mar am na problème bu fa nekk kooku aussi dañ ko souligner directeur bi c'est que aussi promoteur yi wax nañ arène nationale waxuñ Iba Mar te Iba Mar moo ëpp ay jafe-jafe nag buñ ko seetloo Iba Mar lumière ba baaxut te ñi fay gën a tëgg waroon nañ ko wax leeru ñu lëkkaloog directeur ba seet naka la ñuy ànd ak moom ba mu améliorer éclairage bi wax nañ ko fii keroog ci assemblée générale bi am ñu ne garaawul mais xam nga yéen foofu da ngeen di fay Iba Mar Diop te fii du ngeen fay kon ñu fële lañ war a ëpp li ñuy exiger ci wàllu bien-être maanaam ci lu baax loolee il faut ñu taxaw ci pour que su fekkee ne projecteurs yëpp mën nañ ko defar ko bu baax yokk na it leneen moo xam ne Iba Mar temps yi seen dafay fees trop il faut ñuy seet yan combat ñoo fay mën di demati am na combat parce que xejatuñ fa ndax di bëre ba mbëri di bëre ci cumukaay yi il faut ñu seet ko ngir ëllëg dañu ne fagandaku balaa ngay lakkale am na ñu fi wax ne bon ñu ngi gërëm sta parrain yi
ñaari xalaat yoo xam ne dañoo daje te bokkuñu parrain yi ñooy sponsor yi yenn promoteur dëgg la xam nañ ko am na ko waxee ne parrain yi ñooy tardeel déroulement chronogramme dëgg la yi xam nga waxuñu ne bu kenn ut parrain parce que promo bu tëgg day wut ndimbal parrain ci lañ bokk waxuñu ne bu kenn ut parrain dañ ne il faut que ñu loolu ñu organiser ko da nga xam ne du yàqal promoteur mais itam du yàqal déroulement manifestation bi ndaxte boo bëggee tëgg am ñetti parrain wala ñeent bëgg parrain bu nekk wàcc arrêté programme bi arrêté mbër yi fekk mbër yi ci boppam xam nga foofu peut-être entraîneurs yi ñoom dañu am seen naqar duñ ko wax mais mbër bi nga préparé ko mu échoué ba tàng ba sumeeku dara desul mu commencé combat ñu arrêté ñu ne parrain bi mbër mi dafay sedd day sedd te duñ ko may temps pour mu échauffé waat donc loolu àndul ak sport li ñu mën a def mooy ñu fexe parrain bu ñëwee naka lañ koy gérer am na parrain yoo xam ne ni seen kër la ñu joxe seen teraanga am na ñoo xam ne sax rarement la parrain di joxe fii teraanga mais il faut mu ñëw vraiment présenté wu ñu présenté ñiy bëree loolu mën na nekk ba léegi mais bu ñu ko defee ci fi ñuy bëree c'est ça le problème il faut que ñu def chronogramme bu tax parrain bi plage bi parrain bee ko xam nga wax nañ ne entre deux combats am na 5 minutes mais parrain mën na dugg ci plage boobu ñu présenté ko mu wax li muy wax rapidement ñu jël micro centraux yi yëpp dajale ko fële ñu dem mais tey fii parrain bi boo fekkee ne parrain bi jël na 10 minutes chaque parrain mu nekk 4 ça fait 40 minutes programme fu mu jëm day gën a guddee te xam nga sport dafa fiir li nga xam sport dafa fiir seetlu leen lenn saa bu nga indee parrain indiwaat beneen parrain wax ji bëgg a bëri gaa yi commencé yuuxu mais nag sa parrain da nga koy normal quand même darangal la jox waroon nangu kenn yuuxu ko wala mu wax kenn du ko déglu te bëri na fi nag loolu yëpp dafa bokk ci gestion bi il faut que ñuy fexe loo xam ne parrain bi nga xam ne ñëw na ànd ak njabootam ànd ak ay xaritam ay am si jàmmam ñëw indi teraanga vraiment ñu jox ko gëdaam li tax parrain bi ñu di ko teg mu toog fële ci kaw a kaw foog kenn du ko déranger mais loolu la maintenant boo ko tegee fële mu ñëw wàcc ñëpp di ko xool muy wax comme ànd porte parole mu wax keneen wax benn ñu yuuxu c'est pas bien moom kooku dafay rus te loolu yëpp mën na ñàkk ci làmb ji vraiment boo ko defee ren ñu yuuxu ko déwén keneen bu ko seeti jee day lànk day ne man du ma defu ñu ni mu yuuxu alors loolu am na cumul bi xam nga waxtaan bi échange bu ngeen waxee ne ñun ñooy jaay licence mbër mi jaay bu manager bi jaay bu promoteur ba jaay bu entraîneur xam nañ ko mais il faut que nit ñi def ko seen xel fi am na ñoo xam ne daaw nekk nañ manager nekk promoteur xëj na mais bu ñu ko defee xam ne ren boo ñëwee benn licence la ñuy jaay promoteur nga woon ren da nga def pour manager jënd licence manager nga dem toog jëm sa place manager promoteur boo jënd licence promoteur am nekk promoteur dem tëgg làmb loolu lañ bëgg a wax comme ça du amal gaam waaye ñëw naa fa dañ ma tereel yi non terewuñ kenn dara mais quand même boo ñëwee dañ carrément ne am nga licence lii pare doo am bii laat loolu leer nañ kii am na licence bii ñoo ne ut si beneen ñoo ne amoon nga licence bi pare te loolu àndu loolu dañ koy wax nit ñi ku nekk xam nañ ne ku nekk am na fi ay ndomb ci lii am ko fee mais boo ñëwee fii tawal benn ndomb bi rek ñu ànd ñun ñëpp dem loolu am problème bon Khalifa ñëw am na loo wax léegi ne am na ay mesures yu indi mais xam nga boo ko seetloo AG bi fi wax nañ mesures yii fii lañ ko annoncé ci assemblée générale bi xëy na newoo fi woon wala mu fi woon newu fi woon wax nañ ko AG bi fii. mais son président était là. xaaral maa ñëw wax nañ ko fii le président était là ñu ne position bi ñu jëm lii de bëgg nañ ñu wax ci lañ wax yi ñu tënk ci d'accord ci loolu la ñu wax fii am loo xam ne waxoon nañ ko nit ñi indi sikki sàkk loolu bàyyi nañ ko xam nga wax nañu affaire gants yi waxoon nañ ko fii hein mais nit ñi ne way nii naa ñu ne bon kon loolu nañ ko différer nañ ko toxalagum donc loolu li ñu waxoon fii ba pare mais nag comme déjà saison bi sës na rëkk dans 10 jours moins de 2 semaines en tout cas il faut que nit ñi dem ñu nañ oote ñu waxtaanaat ci mais lii waxoon nañ ko fii ci assemblée générale bi assemblée générale moo gën a fort li ñuy def nag quand même AG bi moo gën a fort li moo ëpp doole lii parce que structure la yoo xam ne dafa échelon règlement bi ndax prévoir na ay dispositions xam nga wax nañ leen léegi ne nañoo yónnee liste interdit yëpp li ñu tere dañu koy wax benn lettre mu ngi ci règlement bi Khalifa li ñuy wax nii mu ngi ci règlement bi temps de combat bi moo fa newul te assemblée générale nee na effectivement mën nañu ko wàññi ñëpp ko d'accord fii dañu ci toogee mais leneen yëpp mu ngi ci règlement bi moo tax ñu ne loolu nañ ko bind yónnee leen ko pour ngeen rek ngeen gën ko wasaare
ngeen ko tasaare pardon lii góor gi si ne war nañ fee am lu ñu fi jëlee pour mun a rendre compte moo tax ñu woote pour que ñu waxandoo déggandoo waxtaan discuter li ñu mën a discuter ñu dem ku nekk bu ñibbee mën a waxtaan ak njabootam loolu rek moo ci am solo parce que yëguma ko woon dégguma ko xam nga mbër bu demee bene lii xaw ma ko woon warul wax loolu sax mais su ko waxee ba ñu dégg ko rek day mel ni am na fu information su tagee loolu lañ bëgg dañ bëgg ñooy bokk compréhension qu'on ait une compréhension commune ci li ñuy def mbër yi yëg li ñu war a yëg lépp manager bi xam li war a xam lépp promoteur yi tamit xam li war a xam lépp bu ñu ko defee rek dañuy ànd sans problème mais bu mbër mi yëgulee rek dañ di ay jafe-jafe mbër bu yëgulee parce que mbër bi nag mooy acteur principal bi c'est le lutteur li ñu def yëpp après mbër maa ko moom li ñuy defar nii géew gi bu yaatoo bu leeree bu fekkee ne comment ça s'appelle encore fi ñu bëri amul lu ko mun a gaañ loolu yëpp mbër ma rek moo fay dugg parce que Abdou Lahad bu monté combat baat bu demee face à face jéey dem fay tamit ut sponsor ñëwit loolu yëpp finalité lan la mbër yi dugg fii ci géew kon ñoom war nañoo yëg lépp xam lépp loolu moo gën les acteurs doivent informer au même titre que les autres Aliou Ba entraîneurs yi bon et cetera modalité pratique obtention licence bi loolu rek moo des parce que tey ñu doon monter maquette yi licence entraîneur ci machine bi pour ñu dugg tirer comme ni ñuy tirer licence yi dans une semaine au maximum dañ leen wax effectivement les modalités dans tous les cas attestation yi formation bi ngeen defoon la liste est là on a la banque de données déjà am na loo xam ne moom du réer ñi def formation yëpp am na ñu xam ne leen à 90% c'est mu ñëwee indi dossier bi ñuy indi ñu tirer leen seen licence waaw le montant aussi dañ leen ko wax. alors wax nga aussi licence bi ma delluwaat ci rek licence yi waxoon nañ informé woon nit ñi wax ko à l'âge ne licence promoteur dañ koy delloo fa mu ne woon manager mbër dañ koy delloo xam nga nag dañuy ñaan suñu réew mi jàmm Covid bi vraiment dem na xëy na ay benn danañ am mais yàlla bu fi Covid ñëwati Covid moo taxoon ñu tëj fii suñu arène bi bëreewuñu ba commencé mois de mars suñu première année mois de mars lañ commencé bëre octobre bëriwuñu novembre décembre janvier février mars ñu doog a bëri ndax Covid yàlla ñu yàlla musal ci Covid vraiment Covid moom yàlla nañu gën a sori même bu dee léegi sax ñu naan benn am na cas wala 5 cas 10 cas loolu vraiment yàlla ñu gën a sori loolee du dara xam nga CNG aussi am na programme te dans la lettre de mission dañ ne le CNG peut chercher des moyens n'est-ce pas sous toutes ses formes te gis nga structures yi fi nekk yëpp la vente des imprimés loolu ñu imprimé moo leen yor fédération sénégalaise de football imprimé dañ koy jaay ñun nag imprimé nii la demee xam nga 300 000 francs wala 50 000 francs pour manager Bourkhane Wade wala Babou mën na ci 5 combats loolu c'est rien vraiment ñun la 300 000 yi nga fay yow moo ne pare at bi yëpp nga tëgg làmb fu la nekk Sénégal nga tëgg ko at mi yëpp 1er octobre ba saison bi tëj yëpp am nga droit tëgg fu la nekk Sénégal waxul Dakar rek fu la nekk Sénégal et si promoteurs yi bu fekkee ne am ngeen intérêt ci région yi bu fekkee ne fii dafa xaw a fees mais ngeen tëgg ci région yi am na ñoo xam ne mën nañ ko am mënuñ ko xëñ na mais ba léegi ci la Sénégal 14 régions la ñun soxla nañ loolu parce que am na région yoo xam ne mosuñu am bëri dóor il faut innover Makan il faut innover laat bu rey il faut innover Fallou Ndiaye yaa déglul fii sa Bawol bële léeg-léeg nga tëgg li nga tëgg fii yëpp léeg-léeg war nga yekkale mu dem Bawol ñu tëgg ngeen tëgg foofu da leen dem léegi ci région yi soo ko defee ci at benn yoon nga koy def li ëpp yëpp fi nga koy defee donc man je crois que am na yoo xam ne il faut que ñu travailler dans la décentralisation tuuti am na solo te ñoom bëgg nañ leen a gis yéen ñii parce que dañuy dégg rek Dieye production alors Gaston production comment on l'appelle encore Fallou Ndiaye production ak yooyu Bamba production mais xamuñ leen ils doivent vous connaître ngeen dem alors am naa yaakaar nag loolu ren xëy na su ngeen amee ay parrains yu baax ci région yi mën ngeen fay dem comme gouvernement bi changé na am na ministre yu bees yoo xam ne pare nañ pour accompagner làmb ji
ngeen seeti leen dem fekk leen seen région bëggal seen population dafa am solo ndaxte làmb ji Sénégal dafa ko am ko teg nag alors loolu vraiment maa ngi koy ñaan ñi ko mën ñu def ko alors Fallou Ngom xam nga nag ne entraîneur dañ ko dàq man loolu acteur làmb nanguwuma dégg dañ ko dàq franchement parce que kilifa la ci làmb ji te war na am aussi doole ci làmb ji il faut que mu am nit ñi di comporté woo pour que ñu accepter leen bëggoon naa également les promoteurs yi ñu fexe ba ngeen di muñul yenn entraîneurs yi bu ñu ñëwati daañu am sax licence bu ñu amee licence loolu yëpp dafay jóg tam mais ñuy comprendre acteurs yi ñan la président écurie yi la entraîneurs yi la managers yi promoteurs yi ak mbër yi ñëpp nu ñëw la dugg parce que boo indee mbër yi déjà am na licence te mën nañ ay milliers souvent ci région dañuy dem ba 2000 wala 3000 mbër mënuñ dugg fii buñ jógee fu mu fees mais ñi nga xam ne takk nañ ci làmb ji ñooñu dañ jox seen cër waxuñ nag ne saa boo tëggee bu làmb amee rek nga gàddu sa carte dugal sa calpe rek daal di ñëw seeraan quand même parce que aussi promoteur bi daa am lu mu bëgg mais su fekkee ne say mbër ñu ngi bëri dañ la jox sa cër ak sa place ci làmb ji dañ ko joxee manager ba joxe ko yeneen promoteur yi ñu jox la ko aussi yow entraîneur sa mbër duy bëree kenn laa pousse kenn war laa barab ba mbax ci dara parce que mbër yaa koy indi yaa koy dugal ci biir comment ça s'appelle là ci biir enceinte bi wax nga ne léegi ñu dàq entraîneur bi bàyyi manager bi mën na am ci ay waxtoom am na fu ñuy toll manager bi lañ soxla moo signé contrat bi ne man Bassirou Babou signé naa contrat bii pour su ma mbër bëri ak mbëri Bourkhane Wade la tel à telle heure jël naa avance nangam desal nañ ma nangam d'accord naa ñëw uyu si nangam pour su ma mbër bëri ci ak diw heure sangam tant que heure boobu jotul moom la ñuy sàmm rek Babou waxal sa waa ji mu ñëw Bourkhane xool diw mu ñëw ñoom la ñuy liggéeyal maintenant bu ñu duggee nag ñooñu amatuñ fa solo dañuy génn entraîneur mooy dugg toog xëcc si dem toog xam nga ku nekk ak cëram période boobu manager bu duggee ñu nekk ay ci biti entraîneur bi rek mooy toog te nag loolu il faut que nit ku xam cëram tant que mbër mi duggul ci kii pour bëree kii manager bi moom mooy responsable bi lu ci am moom la ñuy wax même mu defee war dañu manager gis nga sa mbër mi def na lii mu ne waa gis naa wala gisuma wala amul problème danaa wax ak moom loolu entraîneur du gérer loolu entraîneur bi technicien la mbër mi Aliou s'il vous plaît mbër mi entraîneur technicien la bu fekkee ne mbër mi dugg na rek moom ca lay kii technique am lay wax bul fàtte la ma la waxoon déglu ko xaar ko defal nii defal naa yooyu c'est l'entraîneur leneen lañ seetlu nag ci entraîneur yi aussi su fekkee ne am na pause mi-temps bi entraîneur du ngeen koy exploiter yéen loolu seetlu nañ ko Aliou Ba je crois il faut ngeen seet ngeen xoolaat loolu yi entraîneurs yi pause su jotee ñu ne mi-temps arbitre ni mi-temps war nga jóg tey sa sarbet non seulement nga wax ak sa mbër mais sax nga di ko upp parce que léeg-léeg aussi da koy soxla oxygène bëri lay soxla yooyu ngeen wax ak moom kii bu ñëwatee bul def nii defal nii defal na yéen a xam ne ngeen entraîné seen mbër mais loolu rôle entraîneur moo tax ñu ànd nekkul pour nga toog chaise bi donc di xool di nekk spectateur déedéet même ci biir accrochage war nga mën a wax ak moom mais da ngeen toog seetaan mi-temps jot sax ngeen seetaan da ngeen noppi rek wala gis ku bàyyi ko mu dem ci butéel yi dem fële ki sonn bay xëxët nga jox ko butéelu ndox da koy naan gën a sonn c'est que loolu il faut que ñu am un jour aussi ñu waxtaan ak entraîneur yi ak médecin bi mu def benn formation ci affaire boobu nga xam ne temps de récupération temps de reprise et tout ça là donc ak aussi la direction technique nationale ñoom Khalifa parce que dafa am solo étape bu nekk ci làmb am na solo trop mais fii vraiment duñ wax organisateurs yi comme arbitre yi duñ dàq benn entraîneur ba dafa dugg ci enceinte bi loolu moom santuñ ko kenn parce que aussi entraîneur bi kilifa la comme les autres officiers yi nekkee maintenant bu fekkee nag ne da nga dugg ci période waroo dugg dañu wax ne dama nga xaar fële xaar la tuuti mais am na fu ñu toll yow rek lañ may yow ci combat ba ñu ko sifflé yow nga dugg ci biir buñ sifflé entre kii mi-temps bi yow rek ngay dugg ci biir jël sa mbër na ko kaay toog kii mu taxaw ngay wax ak moom et cetera donc loolu aussi ku nekk ak cëram alors Aliou Sylla nee nga bu ñuy signé contrat yi ñu boole ci écurie yi loolu fi ñu toll suñu texte mënul nekk ndaxte suñu texte def ne bu fekkee ne écurie bi réunion bi taxawal dafay désigner manager
dafay ne manager bii moo may engagé samay mbër écurie bi moo ko wax pare de xam nga nag mënoo yónni ab ndaw ba pare daal di dem toog déedéet da nga kaa yónni wala nga bañ ko yónni da nga ko yónni wala yónni woo ko écurie bi moo ne diw mooy suñu manager mooy manager suñu écurie comme moo ko wax nag manager bu mooy uti combat mooy ñëw signer contrat te manager bi balaa moo ñëw day ñëw ci yow président yi ne jox ma licence diw dana waxtaan ak yéen ne leen bon diw kat diw a nga koy waxaale waaw léegi ñu déggoo nangam ñëw la déggoo nañu ci nangam jox ma licence bi ma dem signer ji contrat parce que manager bi du mooy yor licence bi licence président écurie moo ko war a yor parce que licence écurie bi moo ko moom association ngeen nekk association de lutte loolu aussi dafay laaj président yi comment ça s'appelle Cheikh Tidiane président nga def ci ay communication parce que dafa am solo amul man mënuma nangu ñu ne mbër mi signé na contrat te écurie bi yëgu ko man daf may jaaxal lool gëm naa ne mu warul mun a nekk en tout cas normalement warul mun a nekk ndax licence bi écurie bi moo ko moom écurie baa ko te naka la mën a jël licence bi di ko yóbbu CNG di signé di te président bi yëgu ko wala boog bu amee am na fu mu sooxee ca écurie ba mais warul am secrétaire général ba yor licence ba wala keneen balaa licence di génn war na président diwkat nee na am na kii di utal diw combat dafa bëgg a dem signé nangam président jox ko licence mu dem ndaxte licence bu duggee fii tant que contrat bi jeexul dafa génn ci. waaw pardon waaw xam nga loolu yëpp seen waxtaan la damay mbappati damay ñaanlu yooyu yëpp bu amee nga ne ko waaw bindal fii man diw man mii jëlaat pour ñaanlu ci nangam sangam mu signé nga si nga téye boo gëlee boo toogee bi dégg ne nga dem CNG nga ne attention te xam nga combat yi ñi ngeen dox nii duy nëbbatu ñaareel balaa ñu koy dégg laay fekk ñëpp dégg nañ ko saa boo ko déggee mun nga ñëw CNG nga wane ne mbër mi kat dafay wax pour ñaanlu ji waaye dégg naa ne ñu ngi ko signé contrat lii moo ko signé woon mu ngi nii ñu arrêté loolu mais nag mbër warul dem vraiment signé te itam mënuñu toog président écurie toog président comment ça s'appelle encore kii manager toog ñu kile la gën sa manager boo koy engagé nga ne ko yow lañ engagé bëgg nañu bu ñu réeroo ci dara loo yëg wax ñu lu taxaw yëgal ñu boo signé contrat jox ñu copie bi ñu gën ko leeral waa écurie bi mais loolu am na solo manager bi signé na pare seen ci cachet bi mu signé dam copie bu mu leen jox yéen écurie bi mu téye ko pour aar seen bopp aar aussi mbër mi parce que manager mënul wax lépp manager ba cëram mooy utal combat fexe mbër mi ñëw manager du ko entraîné déedéet manager du entraîné mbër mi dana yëgal ne am na combat yéen a koy entraîné président lu muy def entraîneur diw am na combat la tel gàtt na waaye fexeel mu pare balaa boobu entraîneur bi mooy seet ban plan d'entraînement la koy defaral loolee moo tax bi contrat mu am solo parce que bu ñu la ne 16h30 la ñuy signé sa combat la ñuy siffler sa grand sa combat 16h30 par exemple mois de juin wala mois de mai yow war nga ci loolu ngay jëfandiku pour xam nooy ko un plan d'entraînement waxtu ba day tàng boo toogee ba 19h nga di koy entraîné loo yaa ngi koy ànd ci kër bu sedd alors que moom naaju tàng la na bëri doo ko ànd naaju tàng est-ce que entraîneur bu xamul loolu mais entraînement parce que amul njëriñ donc je crois que am na yoo xam ne ay étapes la comme ni ma ko waxee sànq il faut que ñuy respecter étapes yooyu ku nekk di yëgoo mais écurie yi il faut que ñu fonctionner fonctionnement ñuy réunion di waxante règlement bi et cetera di discuter loolu am na solo. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi
Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis